salaamaaleykum wa rahmatullah. ñu ngi nuyoowaat tey siyaare bu baax alhamdulilah. xam naa dañuy dikk ci li nga xam ne moom mooy juróom-ñeenteelu biddiw bi bu waa Siin muy 9e horoscope bu Siin ñu koy wax moom la arab di woowe alxirdu moom la français di wax zinc. waaw wolof naan ko golo, kon dañ naan atom golo rek. waaw kon ñi nga xam ne année yi may wax ñi ci judd ñoo judd ci atom golo. képp koo xam ne nii rek année yi may lim benn nga ci rek xamal ne yaa ngi judd ci atom golo. waaw ñuy tàmbalee ci 1908 ba 1920 1932 1944 1956 1968 1980 1992 2004 2016 2028 2040 2062 2064 2076 2088 2100. kon année yooyu képp koo xam ne rek maanaam benn nga ci année yooyu rek li nga xam ne yaa ngi judd ci li nga xam ne moom mooy atum golo. buñ dikkee ci li nga xam ne moom mooy ay tabi'am, képp koo xam ne nii dafa judd ci lu mel ne 1968 yaa ngi bokk ci ñi nga xam ne ay nitu suuf lañ. 1968 yaa ngi bokk ñi nga xam ne ay nitu suuf lañ. lu mel ne 1980 yaa ngi bokk ci ñi nga xamante ne ay nitu fer lañ, muy tabi'a fer. 1992 tabi'a ndox. 2004 muy tabi'a garab. 2006 muy tabi'a safara. waaw 1908 waaw moom mooy tabi'a suuf. 1920 di tabi'a weñ. 1932 di tabi'a ndox. 1944 di tabi'a garab. 1956 di tabi'a naar yi. waaw man maa ko limee noonu rek, waaye képp koo xam ne nii daal ci gàttal ci année yooyu bu ma ci lim rek ci tabi'a boobu maanaam ci nga taxaw. waaw nga xamante ne moom bu fekkee xeeru jaaroo mi ngi nekk sumurut. waaw mooy émeri sumurut. waaw bu fekkee ki nga xam ne moom la dëppool maanaam mooy ñi judd ci atum kaña ñooñu la dëppool. ñim dëppoolut nag mooy ñu judd ci atum fas dëppoowut ak ñooñu. waaw bu fekkee li nga xam ne moom mooy couleur am muy lawnul abyad muy couleur bu weex, ay chiffre sansam mi ngi nekk 3 muy chiffre wërsëgam 4 5 7 16 23 34 mu nekk juróom-ñeenteelu biddiw. waaw li nga xam ne moom mooy burjul xamaram burjul weeram mi ngi nekk burjul azat. waaw moom nag mi ngi tàmbalee ci bidayatul xarifa, muy li nga xam ne moom mooy jamonoy tàngoor wi, ci boobu lay tàmbali. waaw tabi'a bi nga xam ne moo ëpp ci moom doole muy unsur mu'ashir, lu mel ne almaadini muy weñ, moom moo ëpp ci moom doole. nga xam ne yi ñu wax yépp day def jeexit ci moom, waaye weñ bi nag moo ëpp ci moom doole. waaw moo ëpp ci moom doole. kon profil nit ki nga xam ne dafa judd ci màndarga lu mel ne ci sojaak boobu, muy ci ñi nga xam dañoo judd ci atum golo. waaw dañuy nekk ay nit yu am xel, dañuy am xel mu ñaw tamit, maanaam xel mu ñaw wute ak ñeneen ñi. waaw te dañuy xalaat lu baax. waaw foo leen fekk tamit dañuy def ay pexe ci anam mu jaar yoon. waaw maanaam dañuy génnee ay solution yu baax. waaw ñu wute ak ñenn ñi tey dañuy nekk nit ñoo xam dañuy seetlu bu baax, dañuy am ak bàyyi xel daal. waaw te dañuy nekk ay nit ñu baax tamit. waaw tey dañuy nekk ñoo xamante ni maanaam dañuy tëju. waaw mel ne dañuy xaw a tëju ba pare dañuy yomba soppi ko, maanaam li leen soppi day xaw a yomb. te léeg-léeg tamit danañ def effort yu nekk. waaw su fekkee ne liñ jëm danañ ci mën a am ak réussir, danañ def effort yi yëpp ngir mën a am ak réussir. waaw léeg-léeg tamit dañuy am ak rëy goo xam day xaw a nëbbu. loolu it léeg-léeg day faral di dàq seeni xarit. waaw day faral di dàq seeni xarit.
waaw kon bu ñu gënee jàggat li nga xam ne moom mooy profil bi ci wàllum jikkoom ba ci wàllum mbëggeel ak liggéey ak ci mbirum njabootam ak ba ci mbirum dunduk boppam. kon buñ dikkee ci xeet yi tabian bu ci nekk maanaam nan lay mel, buñ dikkee ci nga xam ne day am tabian feer, moom mi nga xamante ne ci atum golo la juddu, day nekk koo xamante ni day mën a jël risque ci mbëggeel. waaw day mën a jël ay risque maanaam jëm ci mbëggeel ak jafe-jafe yu bari tamit da koy fas yéenee àttan. waaw day liggéey bu baax tamit, waaw ngir mën a yegg ci lim bëgg, ngir mën a am lim bëgg daal. waaw ngir mën a am lim bëgg tey day bëgg moom boppam. waaw ku ne xam ne ne liñ naan alal su la ko yàlla joxee wala ay man-man dina tax nga mën a moom sa bopp. léegi moom day def ay pexe ngir am lim bëgg, ngir mën a libre. ndax foo leen fekk rek dañuy bëgg liberté. waaw dañuy bëgg am liberté bu mat sëkk. waaw dañuy soxla liberté daal. waaw liberté dañ koy soxla bu baax a baax a baax a baax. waaw bu fekkee ki nga xam ne màndargam garab la yor, day nekk ku am talent, ku mën a sos lu bees tamit, baax xol, day wóolu boppam tamit. waaw day am li ñu naan sixa bi nafsi, maanaam day am ngëm-ngëm ci boppam. waaw moo tax day mën a am ndam foo ko fekk, day mën a am ay résultats yu mag a mag a mag daal, ngir loolu ko suñ borom defar. waaw day mën a am ay résultats yu mag a mag a mag a mag. bu fekkee ki nga xam ne ci tabia ndox la moom mi nga xam ne ci atum gol lu juddu, moom day gaaw, maanaam day nekk nit ko xam day gaaw ci xel. waaw day gaaw ci xalaat daal, day gaaw ci xalaat, day bëgg lu bari. waaw day bëgg lu bari. waaw day bëgg lu bari ci nit ñi daal. waaw dafay tey day suñ borom da koy defal daal, day am ay xéewal bu baax a baax a baax a baax. waaw tey day taxawu tamit nit ñi. waaw da leen di soxla waaye da leen di taxawu tamit. ki nga xam daa judd ci tabian safara, moom foo ko fekk day nekk te judd ci atum kaña, day nekk nit ku taaru. waaye nag day nekk koo xam day tàng xol. waaw day gaaw a yëngu tamit, am yéene, day am yéene ju mag. waaw ba pare tamit day xam njuumte yi, tey day nangu li ñu koy xelal. waaw mooy tax tamit mu mën a egg fa mu jëm. waaw day nangu li ñu koy xelal, naa nga ko defal lii bàyyi lii, loolu da koy nangoo dégg. ki nga xam day judd ci tabian suuf, moom day nekk koo xamante ni day xoroomu lool. waaw nit ku xoroomu lay doon, mooy judd ci atum golo pare nekk tabian suuf, day nekk ko xoroomu, day mën a sos lu bees tamit. waaw day mën a sos lu bees. waaw waaye nag moom du bëgg lu bari. waaw du bëgg lu bari. te it foo ko fekk wàllum relation, wàllum bëggante moom du ko tàmbali. waaw lu ci ëpp yow mi ko bëgg yow yaay ñëw tàmbali relation bi. waaye muy ku góor ki muy ku jigéen ki, moom ñaaree du ko tàmbali. ci maanaam ci atum golo. waaw mu nekk juróom-ñeenteelu mandarga zodiaque bi, muy 9e horoscope chinois bu waa Siin lay doon. waaw nga xam ne jant bi moom moo koy jiite. waaw jant bi moom moo koy jiite, mooy kawkabam, mooy la soleil. jant bi moom moo koy jiite. xeer bi gën a am wërsëg ci moom mooy émeraude. waaw mooy émeraude, moom laa wax sumurut, moom la arab di woowe sumurut. waaw te ki gën a méngoo ak moom, ki gën a mën a jëflante ak moom mooy ki nga xam ne ci lépp nag, ci sëy ci lépp, mooy ki juddu ci atum kaña. waaw ki juddu ci atum kaña. waaye ki nga xam ne moom méngoowut ak moom mooy ki nga xam ne day juddu ci li nga xam ne moom mooy atum fas. waaw lu mel ne atum fas. waaw bu fekkee li nga xam ne moom mooy couleuram weex la. waaw nga xam ne loolu day màndargal ci moom setal. waaw setal. waaw day màndargal ci moom ak xel mu sell daal. waaw ak it liñ naan màgget daal, maanaam mën a doon dem ba nekk mag. waaw weer wi nga xam ne moom lañ koy méngaleel, ci jamono yooyu muy lion, moom lañ koy méngaleel. waaw nga xamante ne ndorteel li nga xam ne moom mooy ay atam, bokk na ci lu mel ne 1907 1919 1943 1931 1955 1967 1979 1991 2003. waaw gën naa ci yu njëkkee leeraloon nañ ci yu njëkkee. waaw nga xam ne bi ñu leeral li njëkkee ëpp woon na lool, weesu woon na lool, romboon na ko daal. waaw waaye lii de ab tënk-tënk la ci rek. ba tey ñi nga xam ne kon dañoo judd ci màndargam atum golo, dañuy nekk
maanaam dañuy taaru, dañuy nekk nit ñu taaru, nit ñu am xel. waaw te it dañuy yey nit ñi bu baax a baax ci léeg-léeg buñ dee yeyoo wala ñuy werante wala dara dañuy mën a yey nit ñi. te it dañuy neex nit ñi tamit. waaw dañuy neex nit ñi tamit. waaw dañ leen di neex nit ñi, dañ leen di bëgg daal, maanaam dañuy am bayra, dañuy nekk tamit ñu am xam-xam. waaw waaye nag dañuy bëgg lu bari. waaw dañuy bëgg lu baree bari, maanaam seeni bëgg-bëgg day mën a bari daal. waaw waaye dañuy nekk ñoo xam tamit fépp fuñ mën a nekk rek danañ fa mën a féexal seen xol, danañ fa mën a am bànneex. maanaam duñ nekk ñoo xam dañuy am problème mu dund jàmm daal, maanaam fépp fu ñu nekk rek mën nañoo dund ci jàmm ak salaam. maanaam saa yu nekk rek fépp fu ñu nekk rek mën nañoo dund jàmm ak salaam. dañuy faral tamit maanaam seen yaakaar day mën a dëgër, te it suñ borom da leen di def dañuy am xel mu ñaw. waaw yàlla da leen def ñu daal di am xel mu ñaw. te it dañuy am ay xalaat yoo xamante ni saa buñ ko génnee day doon xalaat yu xalaat yu tegu ci yoon, xalaat yoo xam ne daal macha allah daal dañuy nekk ay nit yu am gis-gis. maanaam fu ñu nekkee ci mbooloo ñuy décider dara, saa bu seen xalaat génnee rek xalaat boobu dañ koy rafetlu, day nekk xalaat boo xam ne donte buñ ko defu tamit dañuy gis ne xalaat la boo xam ne nii macha allah. waaw ndax suñ borom da leen jox liñ naan xel mu ñaw daal ak xel mu sell, ñu mën a xalaat. waaw te it ñoom dañuy déglu bu baax booy wax, dañuy déglu bu baax booy wax. te it dañuy waxtaan ak seen xel bu baax a baax, maanaam dañuy xalaat ci seeni xel bu baax. te it dañuy bëgg xam-xam, dañuy am xam-xam bu xóot. waaw ci mbir yu bari tamit dañ ci am xam-xam bu xóot te wuute. maanaam mbir mu ci nekk rek ci wàllum mbirum àdduna am na ci doom suñ borom mën na leen cee may xam-xam yu wuute. waaw maanaam mën nañoo ñëw ci lii xam ci lu bari, demaat ci lee xam ci lu bari, demaat ci lee xam ci moo xam ci wàllum liggéey la. fànn guñ nekk di ci yëngu rek maanaam fànn ga la composé ci mbir moomu yëpp dañ ciy mën a am xam-xam, dañ ciy mën a am ak yeewute. ndax ñoom suñ borom subhaanahu wa taala moom moo leen defal yeewute googu, dañ koy mën a am. ñi nga xam dañoo judd ci atum kaña. te it xel mu ñaw moomu ñu am ak xalaat yi nga xam ne xalaat la yu jaar yoon yu leen suñ borom subhaanahu wa taala defal, loolu tamit moo leen di dimbali ba tax na dañuy mën a def, maanaam dañuy mën a def ay liggéey. waaw dañuy mën a def ay liggéey yoo xamante ni liggéey yu maanaam day jafe ba pare maanaam ñu def ko ci anam bu yomb. maanaam lu jafe ñu dikk daat koy def ci anam bu yomb daal, maanaam loo xam dalay yéem, daf lay jaaxal yow. lii naka laa koy sottalee, nii naka laa koy defee. ñoom ñu ñëw ci waxtu yu gaaw wala ci diggante bu gàtt ñu mën koo def ba mu sotti. mu jaaxalal fekk ne suñ borom subhaanahu wa taala defal gi mu leen defal ñu am ay xalaat, mën a xalaat ci seen xel, am xel mu ñëw mooy mën a tax ñuy man loolu. ndax yàlla da leen di dimbali ci loolu ngir ñu am ci moroom day jafe ci ñoom ñi nga xam dañoo judd ci atum golo. beneen bi ci topp ñoom lu mel ne wàllum comme mbëggeel nii mën nañ cee xaw a am jafe-jafe ba ci wàllum jigéen, comme lu mel ne wàllum yenn yi nga xam ne mën naa doon ak ay caaxaan mën nañ ci am jafe-jafe. ndax ñoom dañuy bëgg bànneex, te bànneex boobu dañ koy bëgg ba du ñu mën a téye seen bopp. waaw maanaam ngir ñu mën a téye seen bopp léeg-léeg day jafe lool. waaw loolu nag comme ni ñu koy waxee rek nekkul ne lépp lu ñu wax day nekk force ci nit ki, day doon loo xamante ni dañ naan kat lu mënul ñàkk la. waaye suñu borom subhaanahu wa taala lépp lu mu bind rek am na exception. waaw mën naa bañ a valable ci ñëpp. waaw waaye nag lii ñuy leeral, lii ñuy wax mooy xam-xam la bu leer, bu set, bu wér, boo xamante ni nekkul luy dañ, lu nekk ci doomu aadama la. waaw kon yooyu daf leen di gaar. bu dikkee ci li nga xam ne moom mooy ci wàllum mbëggeel. waaw ci wàllum mbëggeel ci ñi nga xam ne dañoo judd ci atum golo naka lañ ciy doxee. waaw suñ borom da koy def mu nekk koo xamante ni day am ay jikko, maanaam mën naa ne ay feem yu ko yàllay jox yoo xamante ni macha allah yow mi àndal da nga koy seetlu ci moom. foo seen diggante foo leen di àndee da nga ciy yëg bànneex, te da nga ciy yëg li nga xam ne maanaam lu neex daal. ndax jamono bu ne mën lañ lay wax baa ñuy jëflanteeg yow jëflanteewuñ woo xamante ni loolu dana la gën a mën a attiré, loolu tamit dana gën a mën a di dugg sa xol di la neex, dana la gën a mën a yóbbu ci bànneex tamit. loolu suñ borom da leen koy defal. waaye tamit léeg-léeg mën nañoo dem fu sore ci diggante yu mel noonu, maanaam mu jaral leen, masalan mbëggeel jaral na leen ñu jógee dëkk ba dëkk, lu mu sori mën na leen koo jaral. waaw ñoom ndax bokk na ci li leen sonal maanaam bànneex daf leen a xaw a sonal. dañ naan plaisir dañ koo xaw a bëgg lool. waaye nag ñoom dañuy bëgg di nekk ak ñoo xam ne ay nit ñu baax lañ. waaw ñoom dañ koy bëgg.
ki ñu nekkal dañuy bëgg mu doon nit ku baax. te it ñoom dañuy bëgg tamit di fexe ba ñeneen ñi di gis ci ñoom ne kat ay nit yu baax lañ, maanaam ay nit yu wóor lañ, maanaam seen partenaire ñoom dañuy bëgg loolu di la wan ne man nit ku baax laa te it nit ku wóor laa. nga xamante ne mën nañoo bépp jafe-jafe buy am mën nañoo ànd ak yow. waaw waaye nag dañuy nekk nit ñoo xam ne nii duñu am jom ci seen partenaire bi leen yàlla jox ki ñu bëgganteel, maanaam duñ ci am jom daal. dañuy xaw a dañuy léeg dañ ciy wane ak ñàkk fayda ak ñàkk jom daal. waaw waaye ñoom ki gën ci ñoom, ki ñu gën a soxla mooy koo xam ne da ngay mën a soppi seen mer. buñ meree da nga leen di mën a jële ci mer moom mu yóbbu leen ci bànneex ak jàmm. maanaam comme buñ jaaxlee wala ñu kii nga jële leen ci loolu mën leen a yóbbu ci bànneex. ñoom dañuy soxla ko mel noonu. waaw waaye nag dañuy nekk ñoo xam tamit dañuy dëggul ci seen digganteeg moo xam seen jëkkër muy ku jigéen ki wala ki nga xam ne seen soxna la bokk. dañ ciy mën a dëggu lool te dañ leen di mën a bëgg lool. waaw bu ñu amee soxna wala muy ku góor ki da koy bëgg lool, bu ñu amee borom kër muy ku jigéen ki da koy bëgg lool te bëgg googu tamit da ciy dëggu. bu ndikkee ci jàngat ci digganteem xalaaxaat bi nga xam ne mooy dox digganteem njabootam ak i xaritam. waaw ci njabootam ak i xaritam dañuy nekk nit ñoo xam dañuy bëgg di fësal seen bopp ci seeni mbokk ak seeni xarit. moo ne mbokk yóbbaale na njaboot. waaw dañuy bëgg di fësal seen bopp, maanaam di def loo xamante ni dañuy fës, moo xam ak njàmbarte la wala ak dimbali la. ñoom nag lenn moo gën a màgg ci ñoom, moom lañ gën a bëgg, mooy fu ñu toll nekk ci seen biiri bokk ak seen biiri xarit, maanaam di leen yéem. waaw maanaam di leen yéem daal. waaw moo xam seenu njaboot maanaam di def loo xam dañ leen di maanaam tey dañuy bëgg daal ñoom jamono bu ne seeni mbokk ak seeni xarit di yéemu ci ñoom. maanaam li leen di wër di yéemu ci ñoom mooy ci mbir yi ñuy def, lu mel ne seeni jikko yu yéeme yi ñuy yor. maanaam dañ koy bëgg moo xam ci seen wàllum liggéey, loolu daf leen a neex, loolu moom lañ gën a bëgg. maanaam koo xam daal danaan gis leen ma, waaye nag loolu ci biiri bokkam ak biiri xaritam la ëpp lu mu koy defee. waaye nag ñoom jamono bu ne li tax mu koy baamtu, jamono bu ne li ëpp solo ci ñoom, maanaam lu ëpp lu ñuy def daal moom la léeg-léeg topp bànneex. waaw te loolu léeg-léeg mën na leen indil ay jafe-jafe yu bari. waaw ci biir ay mbokkam wala ay xaritam léeg-léeg daal loolu bokk na ci li nga xam ne moom moo leen di kii daal moo leen di xaw a sonal. waaw liñ naan topp bànneex. waaw maanaam topp bànneex daal dañ koy xaw a man lool. waaw léeg-léeg loolu mën naa dem ba xaw a indi jafe-jafe ci digganteem ay mbokkam wala moo xam ak njabootam wala moo xam ay kiyam. du tee nag dana bëgg njaboot, dana leen toppatoo. waaw waaye lépp loo xam ne nii gis na ne bànneexam da caa jiitu rek da koy xaw a maanaam nam koy joxee mbir man day xaw a ëpp daal. waaw moo xam ci gépp fànn nag léeg-léeg moo koy indil jafe-jafe ci wàll gu bari. waaw ndax jëmmi nit ñi façon nit ñi nga xam ne dañoo yuddu ci atum golo ñoom ñoo gën a mën a topp bànneex. buñ dikkee ci wàllum liggéeyam ak ci wàllum amam ci wàllu alalam ci wàllu xaalis, ñi nga xam dañoo judd ci atum golo, ñoom ci wàllum liggéey ñoom ñoo gën a xarañ ci wàllu média. waaw nit ñi nga xam ne dañoo judd ci atum maanaam nit ñi nga xam ne yàlla day dogal ñu judd ci atum golo, ñoom ñooy gën a xarañ ci wàllu média yi ak lu mel ne wàllum publicité am njaay. waaw loolu ñoom ñoo ci gën a xarañ. beneen bi ci topp tamit suñ borom da leen defal seen tekki ci wàllu yooyu dafa gaaw, maanaam lu mel ne wàllu média di génn ci média di wax wala di publicité xeet yooyu si loolu daal ngir ñu mën cee tekki moom dafa gaaw, day gaaw te yéeme lool ndax suñ borom moo leen ko defal daal. buñ ci nekkee dañ ciy gaaw a gis bunt. waaw dañ ciy gaaw a gis bunt lool, lu yéeme sax ci ñoom la ndax suñ borom moom moo leen jox benn man-man, benn kàttan bu yéeme. waaw yàlla moom moo leen ko jox ci lu mel ne jàng ak lu mel ne génnee jàng xam-xam bu bees, maanaam daanaka ci ñi dàq jàng lañ bokk. te it dañu am ay réflexe yu gaaw a gaaw dañ koy am yu amul fenn sax, yoo xam ne doo ko gis fenn ci ñoom rek doo ko gis ñi nga xam dañoo judd ci atum gol. waaw nga xam ne seen xel mu ñaw ak seen kattan ak seen man-man moo tax ak benn yàlla jox moo tax ñu mën a jël yenn risques yi ci seen liggéey. waaw man cee jël ay risques yu bari. waaw mën nañu jël tamit risque bu bari, jël xaalis bu bari def ko ci seen liggéey ngir liggéey boobu gën a mën a jëm ci kanam. waaye daal macha allah moom ay nit lañ yoo xam ne nii maanaam suñ borom defal na leen benn ñawka xel boo xamante ni moom loolu moo leen sonal. loolu
mën na leen a may liñ bëgg lépp ci àddina. waaye nag jafe-jafe biñ am benn jafe-jafe la muy ni ñu toppee bànneex moo ëpp. waaw loolu moom seen jafe-jafe la ni ñu toppee bànneex dafa ëpp lool. waaw mën nañoo liggéey, mën nañoo am alal, mën nañoo amaat alal ju bari jël ko defaat ko ci seenub liggéey ngir liggéey bu mën a jëm ca kanam. loolu it suñu borom da leen koy defal. waaw te it buñ ko defee mën nañ koo bañ a réccu. waaye daal macha allah daal moom bu fekkee nag ci seen wàllum wér-gi-yaram ñoom maanaam dañuy am wér-gi-yaram bu dëgër, maanaam yaram wu dëgër tamit suñu borom da leen koy jox. maanaam dañuy am wér-gi-yaram bu baax a baax, waaye nag seen jafe-jafe ci seen biir la. dañuy faral di bari feebar. waaw si feebaru biir dañ koy faral di bari ndax du ñu bàyyi xel ci seen wér-gi-yaram ci côté boobu ci wàllu biir. te it du ñu topp ni ñuy lekkee daal, façon ni ñu war a lekkee ak lekk ni ñu ko war a jëfandikoo. comme liñ naan biir du loo jot rek dugal ci. ñoom problème boobu dañ koy am léeg-léeg. mën nañoo lekk lii jóge fii, lekk lii jóge fii, maanaam fu lu seen xel mën a dem ñu mën koo lekk rek mu disponible ci ñoom dañ koy jëfandikoo. loolu nag léeg-léeg moom la ñu topp ba moom moo leen indil jafe-jafe biir ci anam woo xam ne nii maanaam du jaar yoon daal. waaw rax ci dool tamit bu ñu feebaree ci seen jëmm du ñu noppalu. waaw ngir ñu noppalu bàyyi ba wér du leen dal, duñ ko def daal. waaye teewut ñu am wér-gu-yaram lañ, waaye côté boobu daal la ñuy amee jafe-jafe ci mel ne wàllum biir moom dañ ci mën a am jafe-jafe. waaw beneen bi ci topp tamit buñ feebaree lu ci ëpp mën nañoo bañ a gaaw a faju daal. loolu it mën na leen a gàllankoor. kon xam naa dañuy yamani foofu incha allahu rabbi di sàkku ci yéen ngeen di abonné tey partager vidéo yi incha allahu rabbi di wax ne rek incha allah noonu lañ koy toppee ba mu jeex bu soobee yàlla dinañ dikkaat ci yu gën a am solo. waaye jamono bu ne rek ñu xam ñu bàyyi xel ne liñ fiy jàngale liñ fiy leeral nii day nekk loo xam ne ni mënul ñàkk ñu leeral ko rek. waaye nag da cee am mbir yoo xamante ni duñ ci mën a egg. waaw da cee am mbir yoo xam ne loolu nag du baatin du dara, waaye dafa am luñ ci xaw di bàyyiwaale xel loo xamante ne xëy na ki nga xam ne yitteel na ko moom buñ ci jëflantee mën na koo xam. waaw waaye nag mënul nekk lu ñu ñëw nii rek wax ko nii ndax jëmmi xam-xam nekkul loo xamante ni lu yomb la daal. dafa am lu muy laaj lu baree bari. waaw beneen bi ci topp ñi nga xam ne bëgg nañ di lu mel ci wàllum xilmu nujum di ko jàng tamit am nañ ci groupe telegram boobu fu ñu koy jàngale. am na ngay fay inscription rek. waaw suñu numéro may nekk 77 183 09 57. waaw beneen bi ci topp ñi sàkk ci yéen ngeen di abonné bu baax a baax. waaw incha allah bu 12 yi mate comme ni nga ko waxee danañ topp comme jëmmi tabixa bu ci ne leeral ak sarax yeeg yooyu ku ne xam ne jikkuñu ci. su boobaa tamit loolu ñu ngi koy jàllalee ci suñ seen TikTok bi muy Asrul Zik en wolof comme YouTube bi nu mu tudd rek même profil la. ñu ngi sàkku tamit ngeen gën ñu cee ndax dañuy bëgg mu gën a am doole daal ngeen ñu gën di man di am yu am solo yu ñu fay jàllale. xam naa dañuy yemani foofu rek. asalaamaaleykum wa rahmatullah.